salaamaaleykum mbokku internetu KSTV Sénégal nuyooti naa leen ziar leen bu baax a baax ñi ngi fii ci mairie Djiddah Thiaroye Kaw fas yéene leen fee jëla si xam ngeen ne installation mairie fi mu toll ni jot na ku si nekk rek ñu gañe ñoo ngi jóg seeni morom di toog ba tax na tey fii Modou Gueye moo fi gañe Cheikh Dieng loolu leer na ñu ñëw jël si ko nag dinañ leen laajal ay mbokki Modou Gueye ak jigéeni Modou Gueye yi nga xam ne ñoo àndoon ak Modou Gueye ci campagne bi ba muy neex ñun ñëpp dinañ leen ko jëlal di ngeen déglu it maire dina wax muy Modou Gueye kon nag léegi lay doon ñu dugg ci biir gars yi rek xoolal leen lan lañ sas Modou Gueye nu mu war a yoree Djiddah Thiaroye Kaw ci Djiddah Thiaroye Kaw ku ko nar a yor nar a jàmbaare de maa ngi lay nuyu. maa ngi lay sant fay bu baax a baax. tur bi naka la. man Ami Fall laa tudd. Ami Fall waaw. yow lan nga ci Modou Gueye. Modou Gueye sama doom la sama xarit la suñu lépp la daal. waaw Modou Gueye suñu lépp fépp lépp la moom. waaw yéen a doon ànd ak moom ci campagne bi. ñoo doon ànd ak moom depuis 2014 ba tey ñooy ànd ak moom di ànd ak moom ba dugal ko biir mairie bi ñun ñii la. tey lañ ko fiy teg ci seet bi mu valable nag doon seen maire lan ngeen di xaar ci moom yéen femmes yi. xaar ci moom la mu ñu doon wax rek ñu ngi koy xaar ci moom bu baax a baax di ko xaar ci moom ci loo xamante ne nii ñi doon ànd ak moom 2014 ba léegi ñoo ngi fi di ko mosuñoo découragé di ko xaar ci moom ci loo xamante ne nii am na ñëpp ñu ngi taxaw di ko xool ci li mu waxoon ak ñoom ñuy ñaan ci yàlla ci li mu waxoon ak moom rek mu def ko ci ni mu ko waxee woon ñun rek loolu la ñuy xaar ci moom ba ñëw rusloo ci benn côté ñun loolu rek la ñuy xaar ci moom. temps bi ngeen ànd ak moom 2014 ba léegi ndax yéen femmes yi mi ngi leen doon indil ay formation bi ndax yéen a ngi ci doon gën a gis seen bopp laata mu doon toog nekk maire. Modou Gueye saa yoo nekkee ak moom rek yaa ngi gis sa bopp ci moom Modou Gueye mooy genre yooyu nga xamante ne nii du sakk jëf Modou Gueye dafa am yëg-yëg ci nit xam nga nit ki li ngay dund yow yaa koy liggéey sa bopp lépp loo mën a am rek yow yaa koy liggéey sa bopp waaye moom lu mu la waxanteeg yow dina ko defanteeg yow bu mu xamanteeg yow 100 ans day koy defanteeg yow. yaa ngi koy xaw ma nag léegi mais li mu doon ñu wax di ko defanteeg ñun chaque jour la ko doon def xamuñu nag léegi waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla nag la nga xamante ne woon ni digle woon na ko ñun ak waxtaan na koog ñun ak li tax ñu yaakaar ko ba dugg ci moom yàlla bu mu nañu ko defal rek ñu am benn gàcce ci barke yonent bi te yéen bi oyof ci kawam ci barke yonent bi. li may lancé moom wax dëgg fa yàlla li ma war a wax sax suñu xarit bi ak suñu mbokk mi wax na ko ba pare mais li may lancé ci moom yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla suturaal ba keroog muy yegg fi muy yegg te li mu waxtaan ak askan bi mu fexe rek mu def ko parce que ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam wax dëgg fa yàlla moom amul benn problème zéro faute. nuyu nañ la waaw ñoo ngi lay fay waaw di kontaan rek Modou Gueye nag ñu nag moom nag ba 2014. waaw yàgg ànd ak moom te mosuñoo dellu ginnaaw mosuñoo découragé Modou Gueye nag nekk koo xam ne nag homme social man laa ko tuddee ko balaa muy toog si maire bi lu mu doon def si askan bi di leen defal nit ñi di ko def si lu baax si nit ñi lii moom da koo mérité wax dëgg yàlla di ko ñaanal nag yéen gi oyof lool si kawam te li mu waxtaan ak askan bi ak li mu wax ak askan bi yàlla yombalal ko mu mun koo liggéey si barke Seydina Mohamed waaw wax dëgg yàlla Modou moom am nañ si moom yaakaar te li mu wax bu sooba yàlla da koy def waaw. yan jafe-jafe ngeen am yéen femmes yi nga xam ne yéen a nekk fi. ñun femmes yi asalaamaaleykum man la Ndeye Anta Mbaye Djiddah Thiaroye Kaw bokk ci Bennoo ñun suñu jafe-jafe lenn rek la woon daaw ñu woon gis suñu bopp kii ñu fi teg nag dañoo ñaan yàlla yen bi oyof ci moom te am nañ ci moom yaakaar xam naa ne bu lu ñu yaakaar ci moom bu ko yàlla dogalee dinañ gis suñu bopp incha allah waaw bu ci yàlla àndee waaw. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Momo Sall. Momo Sall. Momo Sall yow tey lan nga ci Modou Gueye. waaw bon je suis un jeune engagé nekk responsable jeunesse Benno Bokk Yaakaar bu président Mamadou Gueye. ndax yow falu Modou Gueye fii ci Djiddah Thiaroye Kaw bett na la. non wax dëgg fa yàlla nag falu Mamadou Gueye bettu ma li tax bettu ma mooy dañ si am taxawaay boo xamante ne ñun am nañ ko si ñun ndaw ñi Modou Gueye bi ñu ko falee daana yéen ndaw ñi laa yaakaar pour ñaan fal ma parce que xam na ni dara mënu fee am te ndaw ñu dugaluñ seen loxo ñu xaar suñu sànq tubay si inscription yi jël nañ ñu yóbbu leen ñu inscrit ñi nga xamante ne mënuñu woon voté ñu yóbbu leen ñu inscrit pour que ñu mën a nekk si liste yi pré campagne bi ñu
ànd ak moom si campagne bi tamit ñu ànd ak moom ba tey jii sunu borom may ko ndam. yéen ndaw yi lan ngeen di xaar ci Modou Gueye. waaw li ñuy xaar si Modou Gueye ñun ndaw ñi mag ñeeg adultes yi ñëpp li ñuy xaar si Modou Gueye mooy pour mu liggéey te am nañ yaakaar ne dina liggéey parce que nag ñun ak moom dañoo dëkk xam nañ ko bu baax a baax musul dugg si dara di si échec musul dugg si dara di si dellu ginnaaw wala boog mu si yokk ko Modou Gueye liggéeykat la programme la teg présenté ko population Djiddah Thiaroye Kaw ñoom ñu gëm programme am votel ko fi nit ñi di xaar mooy mu liggéey te am nañ yaakaar dina liggéey. lan moo gën a nekk prioritaire fii Djiddah Thiaroye Kaw loo xam ne bu toogee rek loolu ngeen bëgg mu ne foo song ko liggéey. li gën a nekk priorité Djiddah Thiaroye Kaw assainissement la parce que fii bu tawee fii dañuy am problème maire bi fi nekkoon muy Cheikh Dieng il n'était pas en phase avec l'État maanaam programme yu bëri yoo xam ne état da kaa tegoon moom dafa doon jéem a esquiver daawul dem pour jëli yenn affaires yi pour di ko indi yenn avantages yi pour di ko indi ci commune bi. kon boog Mamadou Gueye fi ko population bi di xaar mooy assainissement bu toogee na jublu ci assainissement parce que bëgg nañ ay tali karo pavage dañ ko bëgg ak programme yi nga xamante ne état da kaa teg muy Promoville bëgg nañ mu dem jëli lépp ñëw teg fii ci commune bi dañoo bëgg Djiddah Thiaroye Kaw bu bees Djiddah Thiaroye Kaw bu mel ne Dubaï lañ bëgg te gëm nañ ne ak Mamadou Gueye loolu dina am. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. Pape Faye responsable des jeunes Benno Bokk Yaakaar. tey Modou Gueye yéen a àndoon ak moom campagne ba falu na tey yéen jeunes yi lan ngeen di xaar ci Modou Gueye. waaw li ñu xaar bëri na mu liggéeyal ñu commune bi rek dañoo ànd ak moom porté ko nekk ay doomu commune bi jàpp ne commune bi ndaw yi ñoo ko mën a defaral seen bopp te moom mu nekk ndaw daanaka lim ñu magee bëriwul donc ñu am ci moom yaakaar bàyyi suñu yite yëpp topp ci ginnaawam ndax local lañ wax affaire gox la élection goxaan fu la neex mën nga faa féete mais ñun ndaw yi bu ñu xoolee ñi fi nekk ñëpp gis nañ ne c'est lui le meilleur profil donc moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp topp ko jàppale ko parce que dañoo am si moom yaakaar ne ëllëg dina liggéeyal ñu commune bi. yow lan ngay gën a xaar ci moom tey bu toogee rek mu song loolu. waaw problème assainissement la ñu am inondation nekk na problème majeur am na lu fi président Macky Sall def ndax ku xamoon Djiddah Thiaroye Kaw 2011 par rapport ak 2022 am na changement bu rëy moo waraloon suñu jaay suñu papa yi ak suñu dëkkandoo yi daan tuxu di dem ñu leen di yóbbu ay plan jaxaay Abdoulaye moo leen fa yóbboon donc bi président Macky Sall ñëwee dafa gëm ne commune bi mën na ko changer mu def ci alal bu bari boobu moo waral mu mel nii des na parce que ba léegi su tawee am na ñoo xam ne dañuy nekk ci jafe-jafe loolu nag problème la boo xam ne ci la war a njëkk a jublu problème éducation tamit posé na problème parce que salle de classe yu bari ndongo yi dañuy toog à plus de 100 élèves par personne donc loolu nekk na problème boo xam ne tamit lu mu war a gëstu la ak yeneen bëri na problème marché yi dañ leen a war a tabaxaat bëri na daal loo xam ne su ñëwee war na see mën a jublu parce que problème la boo xam ne dafa toog di xaar. wax nga loo xam ne dafa am solo nga dugg ci muy marché yi gis nañ marché bu bees dañ ne woon dafa bokk Djiddah Thiaroye Kaw ñu dem ba mu yàgg ñu ne marché bees bokkatu fa léegi maire bi fi nekkoon defoon na recours am pour que marché bees bokk foofu yéen lan ngeen di xaar ci loolu. non xam nga dafa am ñoo xam ne politicien moo leen sonal marché bu bees demul fenn mu ngi biir Djiddah Thiaroye Kaw tëli bi moo leen séparé li féetee Géejawaay mu ngi Géejawaay mais lu féetee Djiddah Thiaroye Kaw ba léegi mu ngi bokk Djiddah Thiaroye Kaw daanaka lu si ëpp ci Djiddah Thiaroye Kaw loo féete mais gars yi moom suñ bëggee politique lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy sos mais marché bu bees demul mu ngi commune Djiddah Thiaroye Kaw ba léegi. yéen a ngi xaar ba tey marché bees Djiddah Thiaroye. effectivement loolu dina am incha allah te ba léegi sax moo am gëm nañ ne marché bu bees instant yi recettes yi sax mu ngi ñëw bii Djiddah Thiaroye Kaw. waaw am na loo xam ne waxoo ko mais tamit gis nañ ne Djiddah Thiaroye Kaw dafay manqué torop mooy li nga xam ne insécurité bi am fii nii ci Djiddah Thiaroye Kaw nit bu génnee yenn heures yi sax pour mu ñibbi problème la. effectivement Djiddah Thiaroye Kaw dafa nekk population bu màgg léegi maanaam weesu na foo xam ne Djiddah Thiaroye Kaw war na am commissariat wala su amul commissariat tamit état bi war na ko bàyyi xel ci côté sécurité parce que dafa nekk population boo xam ne am na région yoo xam ne sax Djiddah Thiaroye Kaw moo leen ëpp donc nekkatul commune bu ndaw commune la boo xam ne ñëpp a koy xëccoo ñëpp a ko soxla ñëpp a ko bëgg ku sañoon tamit fi ngay dëkk ku sañoon sooy politique fi ngay politique dafa nekk commune bu politique aussi moo waral parfois yenn jafe-jafe yi di am yëpp donc ak mën nañ ko tuddee kiiwu politique rek mais nekkul loo xam ne lu fi nekk la parce que Djiddah Thiaroye Kaw ko xamoon démb xam ko tey xam ne changé na